ci kaw nu mu jàppe woon ak jaamu yàlla def ko mu doon ab dundam def ko mu doon bànneexu bakkanam mu am yëg-yëgu ni nit ki bi ko yàlla di bind daf ko bind ngir mu jaamu ko waaye bind ko ngir muy sàkku àdduna jeexal ci ab dundam sunu boroom leeral ci alquran ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wërsëg yi nit ñi xënte woo mu leeral ca ne wa maa min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha te Sëriñ Tuubaa dana ko waxtaane lu bari dana wax ni nit ñi dañoo baax la leen war dem di luññutu ji la war sunu borom ndax li leen war mooy ñu jaamu yàlla sunu borom lam warlu ni warlu na ko boppam muy wërsëgu doomu aadama bi waaye nit ñi dañoo fekk la leen war muy jaamu yàlla ñu sàggane ko la sunu borom warlu ñu di ci kër di ko luññutu fu ñu toll moom mu ñëw jàngale ni nit war a ànde ak boroomam muy jox léppam yàlla féeteeg moom ba lañ doon bànneex ba ñu doon wuti ci àdduna bànneex boobee lu ko ëpp daf ko mujj fekk ci jaamu yàlla gam daan jaamu ba àgg na ci bisam yépp mel ni bisu ayit ci moom bis yépp ayit la ci moom moo tax mu ni lii laylatul xadri nahaari iidu mu ni samay guddi yépp yàlla barkeel na ko ba mu doon laylatul xadr waaye sama bëccëg yépp it feet la makaarimul axlaaq bi Sëriñ Tuubaa daan dund te mu doon li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwoon ngir mottu li si ko soxna Aïchatu radiyallahu anha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ko masaan wax ni ko nit wax na nangam du woo nit ka mukk naa ko lu tax nga wax nangam buñ ko masaan wax ni ko nit def na nangam du woo nit ka mukk di ko gàcceel naa ko lu tax nga def nangam moom jikkoom yu rafet moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weesu woon na loolu ëpp na loolu kon dafa jubal nit ñi gindi leen ba ñu tegu ci yoon wu ñu war a jaar ci kaw jikko yu rafet àgg na ci buñ ko nee nit a wax nangam muy lu joonu du ko woo mukk ni ko lu tax nga wax nangam buñ ko nee nit a jëf nangam te muy lu joonu du ko woo mukk di jàkkaarloog moom naa ko lu tax nga jëf nangam waaye dafay dajale mbooloo mi def benn xutba wax ni ana lu tax am ñuy def nangam ak nangam ak nangam ana lu tax am ñuy def nangam ak nangam ak nangam loola ka ko def bu amee am xel dana xam ne wax ji moo ko moom bu boobaa dana seet nu muy jëfe bu ëllëgee mbaa nu muy waxee bu ëllëgee loolu yonente bi boroom xam-xam yi dañuy wax ne lépp lu yonente bi wax ci hadis mbaa mu jëf ko ci ay melokaan mbaa nit def ko mu bàkkoo ca te loolu la ñuy tuddee sunna lu mu ci doon rek aw dégginam la wum dégg ci alxuraan waaye alxuraan ci la yàlla dajale lépp lu mu bëgg a won nit ñi ci la dajale lépp lu mu bëgg a digal nit ñi lépp lu mu bëgg a tere nit ñi it mi ngi ci biir alxuraan jooju ndax bu ñu seetee xissatu xaatib ibnu abi baltaa kenn la ci saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waaj ba war a dem Makka xaatib ibnu abi baltaa bind bataaxel waa Makka ni leen yonente bi mi ngi ñëw bis sàngam ngeen bàyyi ko xel waaye yàlla mi dara umpul yabal jibril mu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ni ko secret bi am na ku ko génne di ko yëgle ji yonente bi yabal ñaari ndaw sayiduna aliyun ak keneen ni leen dem leen ba barab sàngam ngeen taxaw fa jigéen ju leen fa fekk mbaa ngeen fekk ko fa bataaxel ba mu yor na ngeen ko nangoo andil ma ko ba ñu demee ci béréb boobee jigéen ja ba ñu ko fekkee dañu ko wax ne ko andi bataaxel bi nga yor mu ni leen yoruma ab bataaxel ñu ne ko yonente bee ko wax te du fen boo ko génneewul dañu lay futti nangu bataaxel bi mu xamee ni këfuñ mu làmbu suufu musóor gi musóoroo woon génne ci ab bataaxel jox leen biñ ñëwee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yónnee ci xaatib ibnu abi baltaha mu ñëw teew bi mu teewee ñu jàng bataaxel bi mu dégg biñ jàngee bataaxel mu dégg xaatib mu ne ko ana lu waral loolu mu ne ko xaatib ni ko
nañu ma teylu ndax weddiwu ma duma ab naafiq ni ma jàppe woon diine tey laa ko gën a jàppe ni ma gëme woon yàlla akub yonenteem tey laa leen ko gën a gëme waaye dama Makka dama faa doon ab doxandéem umu fa ay mbokk te sama njaboot nekk fa te nit ñi ma àndal gàddaay ñëw fii ñoom ñëpp dañ faa am ay mbokk njaboot ya fa nekk dinañ leen ko aaral ma bëgg lu seral xolu waa Xuraysin ba ñu mën maa aaral sama njaboot loolu moo waral ma bind bataaxel bi ngir serale ko seen xol waaye duma ab yëf foofu Omar ibnu Xataab jóg dafa doonoon ko tàng diine ni yonente bi kii ab naafiq la bàyyil ma rey ko yonente bi ni ko déedéet kii mën a tuta naafiq ndax ci waa Badar la bokk daal ni ko xanaa xamuloon yàlla yërndu na waa Badar ba seen leen ni leen def leen lu leen neex jéggal naa leen ñu xamee ci ni kon ñooña amoon nañ ci ak sell ak i àgguwaay foo xam ni yàlla delli na mbaa yàlla lu ñu defati ci lu dul noonu it am rëcc lay doon te bu boobaa yàlla dana leen ko jéggal